imagen. Verde está. Donne ni nga def motax manela bo tuké bu fa yag ndax kilifa nga bu la pointe djé bu la bakala lañ set arab na la xam nga jëkër dagal nga waye man mi dagal nga ma content na merci beaucoup wuy ma doom lay yaangi djoum de ci lan man bi la la jëndalon may am li 100000 francs la ngay nga préparé ci ñu dem dëkk ba nga nuyu mère bek faabi dama doon fatalé ko da ngay défa da nga na xoma da ngeen lepp xaaliss ci banque pour sen affaire marchandise ngeen di jënd yene ngi def lolou ba legui temps en temps yag na ci lepp kat la dama té problème ñoy da ngay ñow ma lebal am ben problème ñoo fa pour gi jallo fa bo fa jallé da nga jënd mango wala ci andé xolal na woyef ni mbaxana man may mëna mi lay waxal waxuma ak yow wax day jërmi dina man ben ben